waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. monsieur le ministre. mais maa la raw mais démb woo naa la jëloo ma de. non du la jël activité yaa bëri. non kii li ma seq moom xam naa ko xam na. kii sama xarit la. Maria Sine may sa biir. mais monsieur le ministre. Omaro bu si yabee jox. mais monsieur le ministre. waaw gars yi balaa ngay dem nga sànni ci kaddu. waaw dama ko yëg non non déedéet amul solo dama lay tooñ rek. sànnil kaddu ci acte bi nga xam ne Wally def na ko ci doomam mii di Cheikh Déranger ñëw ci mariage am pour une deuxième fois Cheikh Déranger duggaat ci néegu sëy waaw ndeysaan daa bëri ay fans bëri na ay soppe jaajëf kontaan naa waaw loolu lu mu nekk la nag bele dafa duggoon ci Faramareen mais bii dafa dugg beneen kër boo xam ne bokkul ak Faramareen waaw mais sama gars yi maa ngi leen ziar maa ngi leen di béggee kontaan naa mon ami mon très cher sama gars yi bég naa ci yéen ku lim day juum jërë ngeen jëfati sëy moom mbir suñu borom la maas li may wax chaque jour rek yàlla moo yor sëy dëgg la sëy dafa am bakken di dund ni Omaro di dundee ñëw taxaw fii di wax soxlaam di ko dox ak di ko wax yow de xam nga ci dara suba nag kën nag daan yow de xam nga ci dara moom Omar dem na wuy ju la suñu borom yàlla na yéex noonu la sëy mel sëy dafa am bakken di dund yàlla dogal na nag Cheikh Tidiane duggaat ci néegu sëy son excellence def li ko war ndax li ko war mooy xale bu bàyyee ñëpp ñëw na la yaay suma papa xale bu bàyyee ñëpp ñëw na la yaay suma idole xale bu bàyyee ñëpp ñëw na la yaay suma référence yaay suma royukaay li la war rek mooy uuf ëmb téye te yërëm te noonu laa gis président Wally doxee ko gone yi ko yàlla sédd ñu bokk ci njabootam dëkk biir këram aj bi ñëw biir këram waaye rawatina it Cheikh Tidiane parce que tey président li mu ëmb ci gone ëpp nañ ay junni waaye Cheikh jikkoom ak yaram ak taalibeem ak tegginam ak doyloom ak maanoom may na ko tey dem na ba yegg ci président di ko dénk alalu boppam mu koy denc dem na ba yegg ci président boo ko waree jox ay xéwal te nekkul Dakar wala boo nga ko jox ay xéwal te jotam may ko mu yebal Cheikh Tidiane nga daja ak moom mu jëli ko wala mu récupéré ko mën naa bàyyi lu ëpp 50 millions wala 100 millions ki Cheikh Tidiane mu fanaan na ko ñeenti fan mu doog koy soxla woo ko mu indi ko loolu nag du ñëpp ko am waaye Cheikh am na loolu te ñun fekkee nañ ko te mën nañ ko seen tey spectacle yi ñuy am ci Ndakaaru ak li ko wër bii yi nga xam ne tey nit ñaa ngi ñëw di dagg di ko jënd ngir mën a dugg ci xew yi xaalis yu bii yooyu boo ko dajalee lépp balaa soirée bi jeex ci loxo Cheikh Tidiane lay fanaan ba mu nelaw ba yeewu doog a woo président rendre ko compte nga xam kon yaakaar ak confiance man ta weesu loolu la ko may nag jikko ju rafet la may wax chaque jour rek nit du bopp du bakken du baat du gémmiñ du làmmiñ nit jikko la waaye nag laa la xuluxit azimi nit jikko la ku la gën jikkoo la gën te Cheikh ay jikkoom rafet na kon nag ñu ngi koy ñaanal sëyam bi yàlla na barkeel yàlla sàmm ko aar ko muccal ko moog njabootam ba fa ñu bëgg a dem ñu yegg fa incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mënu ma la bañ a rek golo waaye bu ma soñoon ñeem ci xew mi rek. benn question rek. ay waay nañ ñeem ci xew mi. lañ bëgg a waxtaanee rek président def. waaw mais golo. waaw 1 million de vues. mais coow da cee topp ndax ay dàll lañ génne ñu naan ay kii la sol. ñu ngi koy waxee ay coquette ak yooyu noonu ñu bëggoon ci am rek sa réaction par rapport ak ça. waaw xam nga li may wax chaque jour rek. président Wally dafa dépassé Sénégalais yi ci wàllu mode loolu dogali suñu borom la. loolu dogali yàlla la. tey mode bu tollee ci 2024. président Wally comprendre na ko 2020. moom day comprendre mode bi comprendre actualité comprendre li xew ñeenti at ci kanam mu nekk ca ku comprendre nag gisoo xamoo nga diingat di koy sénégalais loolu la sénégalais. waxal wan ko lum xam mu ne yaa fi ne wanoo ko lum xam wanoo ko lum gis mu dingat la yàq sa der tuumal la waaye dàll yi président sol ku ko jiin leneen lu dul ay chaussures fermées ay dàllu góor ci ay caaxaan nga ne xam nga wax day am seede
dàll yaa ngi nii dama la koy wan nga xool ma décortiquer la dàll yi dama lay wan dàll yi la muy indi problème bi waaw lii waaw jërëjëf kooku mooy Cheikh Mbacke sama xarit la nit ku yàlla baaxal lii dàll yaa ngi nii dafa am écriture bu nekk ci kaw moo tax peut-être du ngeen mën a gis bu baax li ma leen wan xam nga dàll baa ngi nii waaw dàll bi waaw gis nga baax na am ngeen ko dàll bii la président sol léegi lii ci digg bi nii en noir moo tegu ci kaw pied bi gisuñu ko ndax bas large bi mu sol jiin bu ubbeeku bu mu sol waral na bi mu tegee tànk yi ci li nga xam ne mooy pied bi di yéeg mu nëbb li ci digg bi en noir lii yaa ngi ma dégg gisuñu ko léegi ñu gis cat ba rek ne ko kat la daal yaa ngi ni lii ay daalu góor la fiaa bi ay daalu góor la dafa am design bu nekk ci diggante bi boo xam ne moo nekk ci digg bi nii nekk diggante kanamu dàll bi ak ginnaaw dàll bi design bii nag lañ gisul ñu ne ko kat la lii mooy jikko sénégalais lu mu xamul lu mu gisul il est moment na doyloo yàlla delloo ko suñu borom waaye du ko def day di nga baa mu wet nañu ko maytu président kilifa la bugguma sax di wax ci situation yu ni mel mais dama leen respecté yéen nawloo leen am fu ma leen teg ñoom fu mu jaar mun leen ma laaj mel néewal doole wala mel toroxal du ma ko def mais dama ne président kilifa la pour dara dëkk bi mu dëkk juddoo fi yaroo fi màggee fi def fee tekk dara waaye it am fi njaboot bu baax takk fi soxna su baax jur fi doom yu baax am lu koy xaar ëllëg yenn wax yi loo bëgg showbiz loo bëgg dingat loo bëgg yëngal gem bi waaw war nga ko fee bàyyi Youssou Ndour waykat bu mag bi dafa way ne am na lees waxul daf ci am loo xam ne wax ko yabaata la rek ak reewande ak bëgg wax waxi dof waaye du wax génn maanaam moo tax nag polémique boobu deful sax 3 heures de temps nit ñi jàll ci leneen parce que xam nañ ne c'est du cinéma daal yaa ngi di wan naa la ko en preuve nga gis ak say bët kon nag nanu maytu yooyu wax bu ñu bëggee showbiz wala ñu bëgg jaay seeni presse ba jaay seeni journal ba jaay seeni chaîne YouTube nanu lam bi feneen waaye bàyyi du tuumal as gor kenn du ko tuumal loolu laa moom lu ma jox galo jërëjëf ñu damay ñu ko rek. waaw da nga def benn lu am solo ci wàllu liggéey ci wàllu showbiz. nga def tournée 2 mois. ngeen gagné presque 600 et quelques millions. ci tournée européenne dama presque li nga xam ne moom ngeen def ci jeux olympiques yi. après mu bëri polémique am ñuy wax sax naan Pape Diouf lañ choisir ndax fay ko kasi bu baax moo tax waa def. li ma la mën a dénk mooy Mbacke ziar naa la Abdoulahat jërëjëf li ma la mën a dénk mooy président Wally waxuma la tournée 2 mois. waaye performance yi mu liggéey ci showbiz bu Sénégal ñefe ak jaayante ak xaru bi mu xaru ba yóbbu la musique sénégalaise ci beneen level au niveau national ak international mérité na dem tourner une semaine laa wax ñëw indaale 2 milliards euros waxuma la ay 1 milliard ak 1 million 2 milliards d'euros mérité na dem tournée européenne une semaine ñibbi si indaale ko ndax bu dee jom ak fulla ak fayda ak ngor moo koy maye ak nangoo liggéey président Wally mbate na ko defe na ko ba mu mat sëkk leneen li ci topp mooy li jëm ci Pape Diouf mooy président Wally mooy Pape Diouf Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar suñu woowee président Wally woo nañ Pape Diouf suñu woowee Pape Diouf woo nañ président Wally benn la Sénégal ki gën yàlla ñëpp am jàmm jërë ngeen jëfe jàng naa appartement bu ñu mënee dee mooy Toumane Toumani Yo jeexal nga waay. délégué ngoog xeex doroon xeex kii rey nañ ko de ubbil fenêtre bi ubbil ubbil ay Seri Fandar doomu yaay Wally Seck dëgg la
Mas tey dañu ngi fi takku Cheikh loo wati Cheikh nga ne xanaa di ko ñaanal yàlla barke sëy bi ci barke Seydina Muhammad Cheikh bi as gor la nit ko baax nit ko yiw la tey mbokk yi Saint Ndar ñu dëkk Ndar ñëpp a ñëw kenn manqué wul waaye xale bi ñu ko nekk xale bu yaru la yàlla na yàlla barke sëy bi yàlla na benn sëy ci barke Seydina Muhammad président Wally Seck léegi la fi jóge Cheikh dafa yaru nit ko baax la waaye mas kenn du yow yàlla na yàlla barke Seydina may na ko yor mu ñëw Jàmba dama may fi doon mu liiw na moom bu ñëw mu leen ay indi Cheikh Tidiane mi ana suñu borom ci biir da ngay dem sa papa